siyaare bu baax di leen kontaanee di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi ñu ngi fii tey ci diwaanu Pikine ñëw ci école de lutte bii di école de lutte tefes bi ay champion nekk fi mbokk yi bu ma nee école de lutte tefes bi sa xel day dem ci ay champion yu bari mën naa ci cité ñoo xamante ni dama ciy dugg quelque rek fii la déranger bu mag fi la nekk fii la Lébu Ndoye nekk fii la Karbala nekk fii la Abu nekk fii la Tonton nekk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen macha allah ñuy xale yoo xamante ni ñu ngi marqué seen empreinte fii ci làmb mbokk yi nag tey ñu seet si dañ benn champion boo xamante ni bu yàggul def nañ joxe arène nationale kooku mooy kan kooku mooy almoori kooku mooy kan kooku moo naan sax ndongo mbaa mu tibbal dooleem kooku mooy Bébé Déranger war a def sortie incha allah le 9 fii ci arène nationale kan moo woote Bamba Milano moo woote mbokk yi nag ñu fekk si fii Bébé Déranger fekk ko gars yi ëmb ko bu doon wax ak moom si xamoo waxtaan bu ndaw jàpp naa ne wax ji mënatul bëri ndax def nañ ay face to face waaye dañuy xool dernier réglage yi mbër fan la toll nan la waajee nan lay bëree incha allah le 9 balaa loolu nag dañuy bàyyi mbër bu ñu commencé question réponse incha allah la almouri suñu Babacar delloo naa la ziar bi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba a'uuzu billah inna waliyallah ban Serigne Touba maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax di sant sama waa koñ bu baax a baax di jégalu sama waa koñ bu baax a baax di jégalu maire yeeg baay yëpp maa ngi leen di jégalu bu baax di la wax nag baay ñun dañoo ñëw nii sax mais xam nga ay mbir xale tout tànk yi ñëw ko du ko waa ñun xam nga loolu tout tànk yi leen te loolu almodo yi leen xam nga almodo yi ñoo bëgg xam nga bag seen Touba moo tax ñu ne xaar ñu ñëw fële ñu koy dugg ñu rek bag seen Touba waaw jërëjëf bu ñëw na le 9 incha allah dama leen di seen président leen xaar affaire yi nekk nga am loo ko wax nga ne ko ñaanuma la sarax ndongo mbaa ma tibbal dooleem yaa ngi ci loolu wala Babacar Serigne Babacar dëgg naa la maam Babacar gaa yi def nañ li ñu waroon def lépp gaa yi def nañ lépp man maa fi des ak yàlla barki Serigne Touba te bu la may woo dinaa ko jëlee sarax ndongo daara am mu yoro ñoo ko woon rek barki Serigne Touba ndox bu bari yow te tali bi ñu boole day waat tali bi ak seen Touba nee na saraxewul bii sarax ndongo daara wala mu dimbal dooleem almuuro bi la du ma leen si ñëw barki Serigne Touba kon bi lu ci nekk kon bi lépp a ngi fi barki Serigne Touba ñoom ñoo ko mën a di toon ni am na nga ci waaw yow lépp a ci ñëpp laay toon ni ñoo leen ci lépp a ci lépp loo yaatu woon ci lépp barki Serigne Touba loo koy jox la ne yow baa may séddale ko rek jox ko dugub bi bureau bi bu leen nga jox ko magam jox ko caabi yoof xam nga jox ko yenn booy yoof yooyu noonu dama bëgg tas jalu mafia yoof bi defal ndànk Dakar bu yoof la amat problème dégg naa nga mafia bi la bëgg a toj waaye nag wàññi boo gis day tàmbalee ci benn incha allah Dakar bu yoof nga amat problème la nëw da ngay liggéey dossier boobu ba pare parce que dossier nga am kooku laa wax naa la ko nee naa la kooku tali moo ñu boole day wàcc tali bi day duraade mafia tali bi laa koy jox ñoom ñuur ñu caata ko ak Serigne Touba noo waajee booy bi bi tane yi dafa doy waar de pare nañ ci leen ñu gaay dimanche rek la ñuy xaar billahi ba léegi pare na bilo gaay boo ba léegi amul ñëw gaay leen lay ñëw leen billahi su woo gaay yëpp nag waa Pikine waaw di sant suñu mbokku mbër yi fi teew yëpp waaw di leen sant bu baax ku mel ne ñoom Babacar Baldé xam nga ñoom tonto waaye gërëm xam nga ñoom Lébu Ndoye ay fii la Ndoye numéro 2 gaay yi fi ay góoro ay sites ñoom rek liko Boy Baldé Sofiane Diop ñoom maay mel amu gaay yëpp waaw waaw di wax ak gaay yi dañ gën a jàppale booy bi ci déglu waaw booy xool booy ndaw ñoo koy topp ñu ne booy yëpp ay dugg bu wax gaay yi ñu gën a jàpp ci borom bi waaw ñu gën cee jàpp ñu leeral ci kaw soxay moom la gaay xel dara Sëriñ Touba gaay yow bu ngeen moo juróom na dañ koy duma sax li ngay wax ci alquran duma caaxaan mais ma gis benn cofeel sa diggante ak booy bi dama gis ngay nit ñi xool bët regard bu gën laa lay xool waay garaawul baaxoon mais booy bi su ma Dakar
na nekk avance parce que alxuraan ñoom lay waajale saa moo tax jël nga combat waaw ay caar yoon ay jam loolu laa soxla quoi nañ ci def ko may ma loolu le 9 incha allah arbitre woo la nga ñëw mu raay yaram bi foofu woo Dakar gars yi li may wane ne booy bëgg nañ combat bi incha allah da ngay dellu fi nga ñëwoon le 9 incha allah arbitre woo la raay yaram bi woo Dakar bu Yoff raay yaram bi ne la pare nga mu ni waaw mu ni ko pare nga arbitre sifflé bii bébé déranger bi la aller sans retour barke Serigne Touba arbitre sifflé doomu Pikine la waa Pikine dafa yónni yàqamte yow barke Serigne Touba arbitre sifflé yónni ko waa Pikine barke Serigne Touba loo ko woon rek nga du bàyyi yoonam barke Serigne Touba maa bëgg waa Pikine le 9 barke Serigne Touba ma jox ko Mambia tali ni ñu coro defo wallaay yow looy wax Baba Milano Baba Milano di ko ne xola moom daal la ñëw dina bëgg incha allah rabbi waa Pikine ñëpp dinañ génn barke Serigne Touba di woo waa Pikine bu baax a baax di leen gën a woo di wax ay ku si mel ne sama mag Babacar Baldé Baye Fallé ay ñoom Pokola Baldé ay ñoom Ambulance ay ñoom général bu Pikine ay ñoom Tonto ay bébé Ambi Baye Fall yëpp bëgg naa leen bu baax di leen gën a gërëm bu baax a baax kontaan naa bu baax a baax di sant nag suñu waa suñu coach yi nag ñoo leen di sant bu baax a baax ku si mel ni Cheikh Mbour ñoo leen sant ku si mel ni Père Tis coach laa yi gars yëpp maa leen sant dof maa leen sant borom mbaam Tidiane Diop maa leen di sant bu baax di sant sama waa koñ nag bu baax a baax di woo nag sama mbàkke yi Alaaji Fallu Mbàkke Baye affaire la sol nii barke Serigne Touba ndeysaan sawaay Ndakaaru daf maa teree màggali Baye Serigne xam na ni Ndakaaru daf maa teree màggali su ma ko jàppee dama koy màggalee di woo tamit bu baax a baax Sëriñ Aïssa ay ñoom Cheikh Deme maa leen di woo bu baax a baax sama gars yi nekk si bëri maa leen di woo bu baax ay ñoom Seer maa leen di woo bu baax a baax di nuyu ñëpp ay ñoom Ndiol borom États-Unis maa leen di woo di woo Mafia bu baax di woo nag Mafia itam bi nag ay ñoom si Mafia bi ay ñoom Mor bu Déranger ay ñoom Robel Baye Fall yëpp waa Koungheul ay ñoom Mamba Mafia bi yëpp maa leen woo di leen wax nag alhamdulilah sarax moom ka daara wala mu ci bëgg wala ñëw ko ndox mu bàyyi yoonam lu ma lay may yow waaye waaye ay papa ne waxaan ba ñëw bu neexee ñu ngi ko dugal naa